dikkati na waa ji dee ngi yor saa si tembe gomam rek di gome effacé turbine yéen kaay naan man xam ngeen way woowee ñu naan yaayey jooy doo dem soo moytul nag moom Sall ngaari lam tooro burgéde moom la nar a wayal Khalifa Babacar Sall wayal ko Karim Meïssa Wade waaye tam wayal ko Ousmane Sonko le peuple quotidien ne ma laataa ngaa sori moom xaaf day doom ja ma ngi koy teg musiba benn borom scooter la daal di fël saa si tembe nag mi ngi ci gardaaw yi turbine yéen kaay ne ma kaay ma ne la liste rouge ba des ca ndax nag gaa yaa nga naan ña nga fas yéene amnistie Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade boole ci Ousmane Sonko mu nekk ay candidature yoo xam ne daanaka yu inadmissible la yoo xam ne dañ ko daal di tayle fayalaahu moom Karim Meïssa Wade di sàkku ñu daal di koy setal ba mu set wecc ci lépp loo xam ne tuuma la ñu tax xaloon ko ba sénégalais yi amul njott gu ñaaw ci moom tribune yéen kaay naan man maire bu Ndakaar woon Khalifa Babacar Sall mi ngi nekk ci cell goo xam ni kenn xamul moom la muy sàkku ci Macky en tout cas yéene amnistie leen day mi ngi woon ci président Macky Sall saa si tembe nag lu tax retournement am critique yéen kaay ne ma loo ci manti déggit moom Karim Meïssa Wade day ma ngay tàmbalee wut bi retour waa parti démocratique sénégalais partem ña ngay mobiliser di waajal nag ñibbi si seenub leader Karim ngir mën a bokk nag ci les élections enquête ne mën naa bokk de moom Karim Meïssa Wade mën naa bokk moom Khalifa Babacar Sall mën naa bokk saa si tembe day moom président Macky Sall fa mu tollu xam nga fan la tout sauf Ousmane Sonko 24 heures yéen kaay ne ma saa si tembe day nelawu jàmm ñi moom la ñu daal di caxatee kilbati daal di teg fële ana kuy xandoor ci mim réew 24 heures ne ma opposition bi day bokk ci opposition boo xam ne tuñal nañ ko tëñal nañ ko bundu xataal ko ba mar day taali opposition boo xam ne amul lenn ci làmmiñam lu dul di yuuxu naan justice wala it ab justice dañu am ci réewum Sénégal boo xam ne à double tranchant la lu ko neex def Sud Quotidien daal dina ma moo taxit koolu te daal loo ci manti déggit amatuñ ko ci sunu justice sum réew dafa am ñoo xam ne nag fi réew mi toll justice du leen laal am ñoo xam ne lu ñu laal sànku fa yallaahu tribune yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany day ma ngay joxoñ président Macky Sall naan koon amal retenu président Macky Sall amal élégance républicaine bàyyi lu nu wax nga tontu ko polémique u teer bi Figaro moo ko indi la gënoon mooy nga bindu bataaxal waaye toog ñu lay taajtee sante ngay tontu du dëgg du yoon te Bougane naan la ma wax jóguma ca de juróom-ñaar fukki milliards ak juróom daañu ko ñàkk ci teer bi jariñu ñu dara boobu Vox Populi nga may xamal ne gaaya day ña nga doon def ab tontu nag ci banlieue bu Ndakaaru waa Benno Bokk Yaakaar defa mobilisation bu am solo laas yéene kaay naan man tegal foofu sa loxo xam nga ni mburoog soow fuurul idée ngay waajal teertu président Macky Sall ca Thiès Vox Populi naan kon may ma laataa loolu ma ni la mobiliser nan waa Benno Bokk Yaakaar fii ci terrain CFA ci banlieue bi Walf Quotidien naan man mobilisation boo xam ne juróom-ñeent fukki millions lan ci def ngir tontu Ousmane Sonko rek Les Échos yéene kaay ne ma waaye mujj ko day jurul jàmm ndoorteel ga bari na nit neex na waaye ca mujjanteel ga day désordre boo xam ni mar day taali moo fa am ñuy sànninte xeer ñoom militant yi ci seen biir ay charretier nekk fa nag di def mar day taali Amadou Ba yéene kaay bi di ma xamal ne nee na kenn nekkul seen candidat nag ku dul président Macky Sall l'exclusive yéene kaay naan man ministre Issakha Diop bi de xamle na ni banlieue bi ci boppam nee ñu président Macky Sall la ñu bëggaatal beneen juróomi at Doudou Wade ci réew mi quotidien naan leen ndànk rek xam ngeen ni réew mi saa si tembe mi ngi toll foo xam ne taal mu tàkk jafal sax day daal di tàkk te président Macky Sall nag sunu bakkan ak sunu sécurité ci loxoom la tegu moom ci boppam moo war a xool nees def nag ba jàmm am ci réew mi saa si tembe nag ñi ngi kafee ñetteel bi mandat boo xam ne mën naa yóbbu réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali Doudou naan ana assemblée nationale nañu jël loi boo xam dañ ko fi teg wàccee président Macky Sall xam nga mag moom kenn du seppi loxoom ci ndab li te nguur guy jeex daanaka moo gën a metti wopp assemblée nationale ci boppam moo war a soowe président Macky Sall ne ko sa nguur nag fii lay yem moom Issakha Diop ci l'exclusive yéene kaay naan kon du fi yem de ñun ci boppam président Macky Sall la ñuy utalaat beneen mandat moom ministre bi naan te ku fi waxum taal réew mi wala ku fi woote waxu dal ci kaw nit ñi ñu dal sa kaw Issakha naan Ousmane Sonko duñ la may dara de tekk rek wala boo yëngalee ñu daal di yëngal Moussa Sarr njiital mouvement ETIR ci tribune yéene kaay mel ni ku naan leen déet discours Ousmane Sonko bi kay la ñu war moom moo di andi jàmm wax ci jàmm dox ci jàmm Sénégal ci boppam dëkkub jàmm la Moussa naan leen jàmmalal réew mi nañ waxante dëgg fii ku fi woote fitna woote nga loo xam ne du bëggu-bëggub sénégalais yi waa ETIR naan en tout cas pare nañ pour sol suñu daal dugg nag ci biir réew mi wax ak askan wi ngir loo ci manti déggit lu dul jàmm ko gën maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Mamadou Gueye di ko feelu ca wet ga naan kon bugguñu beneen candidature bu dul président Macky Sall te képp koo xam ne nar nga nu koo xañ wallaay mënoo def lenn ba duñ ko jëflanteeg yow Mamadou Gueye naan coow li mooy république bi mënta taxaw ndax nag saa si tembe dafa am ñoo xam ne dañoo am coow ak justice ndax nag loo ci manti déggit bumbul bañee lambaay nangu moom maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ne seyel naa sama mouvement bi jébbal ko APR fas yéene àndaat ak président Macky Sall ba pale sursoir naan man kilifa gii di Thierno Samassa loola it la dénk Ousmane Sonko de nee na ko ab acteur politique nga da nga war a nekk koo xam ne nag da nga war a dox ci jàmm waaye tam ci dalum Sénégal foofee nag la
lan lay xaar en tant qu'acteur Walf Quotidien mel ni kuraan maan moo fu tooñ yendu mbaa jàmm dina fa fanaan ñaar fukk ak juróom-ñaar ci militant Pastef yoo xam ne dañ ko doon defal opération wër ndomb la ñu jàpp moom Ousmane Sonko di avertir naan leen tey dinaa ñëw seet si leen te xale yi Sénégal nag nan ma déglu du yàgg dara dinaa joxe ay consignes yoo xam ne moo war a mën a tax nag tooñ gi président Macky Sall di dëkkee di tooñu askanam dak laas naan ma nag lu mën a am bu leen fàtte ni président de la République Macky Sall de ñi ngi koy xaar ci Thiès googi ak la ko wër tribune yéen kaay di ma xamal ne moom président Macky Sall doxalinam ak bëgg-bëgg am ci ay kër yu ñoŋ de El Hadji Mor Gueye ma ngi koy doxal yéen kaay bi ne ma lu toll ci 4 téeméer ci logements sociaux loolee la taxawal diggante Notto Diobass ak Mbomboy te sabab ak bëgg-bëgg gi moom moo di waa Thiès amul dëkkuwaay l'exclusive yéen kaay ne ma leneen a ngi lu ñu yër de mooy programme scolaire bi dooree ko ci préscolaire élémentaire moyen secondaire éducation de base yu ndaw yi ak adulte yi ak daara yi yooyu yëpp des na ko saytuwaat ci mim réew l'évidence yéen kaay jox ci kaddu Maïmouna Sissoko Khouma coordonnatrice bu mouvement national bu enseignant républicain yi mu xam le ni président Macky Sall xam na saa si tembe fi réew mi toll émergence mënta jaar fenn fudul ci nit yi tey nag ngir nga am ressource humaine de qualité faaw nga jaar ci école boo xam ni bu qualité la mais mun a mel ni ku daan président Macky Sall day moo yey jox importance bi mu mérito éducation te saa si tembe nag fësal jëf la ñu jël ngir wane effort yi muy def ci l'école bi waaye tam xam le ni foo def effort it fudul éducation yàq nga ko ndax yar say doom yar leen ci njàng mu ñoŋ yar leen ci école boo xam ni day am stabilité ci l'école boo xam ni day am jàmmuk dal xale yi mën a njàng moo xam ni ñoŋ na loolee day lu mën a suqalim réew lii moo ci njëkk turbine yéene kaay ne ma sàccug ñeen fukk ak juróomi millions yéen doon wax ca mairie bu ngàcc naw de équipe municipale baa ngay teggi tuuma di weet di lit jëf joojee yaay Fatou Diagne Le Soleil yéene kaay naan man Sénégal day sagalati na Afrique juróomeeru buur bu continent bi mi ngi ñu na championnat d'Afrique des nations la ñu jël moom président Macky Sall teeroo leen ni buur sagal leen it la ñu mérito fukki millions ci gaynde gu ne ak terrain 500 mètres carrés libération yéene kaay ne ma waaye ñaawteef gi jugul ci réew mi douane bi day ma nga jàpp ci Tëngéej ñoo xam ni ab fabrique clandestin la produit aphrodisiaque lii ñu bëgg ci produit yi de yàlla nu jik ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm